Salaam sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon woon nan ngeen def ba ak sa ordinateur nga connecté ci My Canal voilà parce que en général loolu dafa xaw ñu bëri xamul nan lañ koy defee te loolu lu am la par exemple mën nga ubbi navigateur même fekkee kii la tamit télé am na télé yoo xam ne am nañ navigateur mën ngeen koo def voilà par exemple ngeen am ñaari télé ci kër gi mën ngeen utiliser benn bi nga xam ne am na navigateur directement mën ngeen ko utiliser par exemple di jaare navigateur bi pour mën a seetaan canal voilà à partir de sa navigateur boobu noonu voilà léegi fii pour nga connecter My Canal da ngay def pass.canal plus canalplus.com voilà par exemple li ngay def voilà xaaral ma zoom leen ko pour ngeen gën a gis ko léegi pass.canalplus.com voilà léegi ñu valider voilà ñu patienter un peu voilà fii so léegi fekkee téléphone nga utiliser nga ñëw fii voilà fekkee adresse nga ubbee mën nga ñëw léegi mais ñun nag téléphone lañ ko defee woon voilà donc téléphone la ñuy ñëw fekk woon téléphone la léegi ma ñëw def identifiant ma def valider léegi ñu patienter un peu léegi nga gis ne directement après dañuy connecté wu ci canal voilà gis nga bi nga léegi direct yaa ngi nii voilà mën nga dem seetaan say direct sans problème fekkee tamit dangaa bëgg seetaan émission yi voilà lépp mu am daal mi ngi nii comme application My Canal bi lay doon waaw kay jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yemal fii vidéo fekkee vidéo bi neex na la ñaa ngi abonné te partage jaa ngeen jëf